tey dama lay wax ndaka ngay def ba am ay clients chaque jour moo xam jaaykat nga wala leneen. s'il vous plaît like leen vidéo bi comme ni ngeen di liker vidéo mbëggeel yi parce que yii nii am na solo boo ko mënee partager ak say morom partager leen ko bu ko defee ñu mën cee jariñu. damay jëkke ci li nga xam ne mu gën a gaaw ci xëcc li nga xam ne mooy client. instant bi di ñu ngi ci fukki xarnu ak benn. kon jamono soppeeku na jamono sens na yow mi nga xam ne da ngay jaay wala ngay liggéey da nga war a ànd ak jamono kon da ngay fexe ba say mbir tasaaroo ci réseaux sociaux yi lu ci demee nekk Facebook wala Instagram ba WhatsApp mais WhatsApp nag faw nga am ay contacts yu bëri mais bàyyil ma jàppale la naka ngay def ba am ay contacts li gën a gaaw a joxe ay contacts yu bëri bokk na ci utiliser application bi nga xam ne mooy TikTok dafa doon loo xam ne maanaam ñu bëri dañ koy utiliser jamono ci da ngay fexe nga créer compte boo xam ne dañ ciy publier liggéey bal li ngay jaay mais nag vidéo yi nga xam ne moom ngay posté bu fa dugal sa numéro téléphone non demal ba ci bio bi comme ça fii ñu la wan ni bio bi fa ngay bind sa numéro téléphone expliqué gars yi ku bëgg ci mbir mi jokkal ak ñun ci numéro bii nii nga xam ne vidéo yi ngay dugal TikTok du ko banil te su boobaa diñ ci gën a gagné ay vues maanaam benn vidéo rek mën nga cee gagné lu mat 1000 vues lu bon léegi xoolal 1000 personnes gis nañ sa marchandise wala 1000 personnes gis nañ li nga xam ne moom ngay liggéey lu bon 20 personnes dina leen intéressé su boobaa dinañ cliquer sa profil buñ cliquer sa profil danañ fa fekk sa numéro xoolal foofu noonu yaa ngi fa tàmbalee gagné ay clients yàlla boo ko continuer nag di ko def chaque jour. rawatina nga doon koo xam ne mën nga ambiance gis nga Sénégal dañoo bëgg loolu gis nga boo doonee ambiance kat rek dañuy tàmbale di seetaan say vidéo su boobaa yow sa marchandise dafay gën a jàll. gis nga contact yooyu noonu di la contacter même bu ñu jëndut sax yow enregistreel bu ko defee ñuy gis sa statut. aussi tamit da ngay fexee créer ci sa WhatsApp lu ñuy woowee nouvelle discussion new broadcast bu ko defee nga dugal ci sa contact yépp. bu ko defee ci semaine bi lu mu gàtt partager say affiche say contact jaaree la ko ci nouvelle discussion yooyu nga créer bu fekkee yow 400 contacts nga am maximum 200 contacts yi danañ ko dugal statut te buñ ko dugalee statut ñeneen ñi dañ koy gis te su boobaa loolu daf lay xëccal client loolu publicité bu rëy la. gis nga jamono dafa soppeeku am na ñoo xam ne boo leen di wax loolu sax duñ la déglu mais jamono dafa soppeeku gis nga nit ñi ñoo ngi ci téléphone yi te bu bëggee nit ñi gis say yëf gën koo gis ñëwal ci téléphone yi nga wan leen ko. gis nga yoon bi ñi ci jaar ñëpp ñoo ngi ciy gis seen bopp mais nag yow bu fekkee mënoo jëfandikoo réseaux sociaux yi mën naa la wax beneen yoon boo xam ne beneen stratégie boo xam ne boo ci jaaree incha allah dina la xëccal ay clients. bala ma cee ñëw nag da ngeen di ma naan wii ci commentaire yi bu ko defee ma gis ay wii yu bëree bëri ma xam ne mbir mi intéressé na leen comme ni leen bëggeel intéressé yéen laa bëgg macha allah.